إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأور بالله وسلم عليه وعلى آله وصحبه بلادنا barke Borom Tuuba bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke ñaan saa borom yàggal ko fi loolu te mu ànd wér di jël nuyoo waa Képpangook salaatu ala nabi yëpp ci jiital seen Basiru Touré di ko jox sëñ Abdou Samad moom suñu soxeebu mi ñu fekk ci këram tey ngir mu waxtaanal ñu ci lenn ci njëriñal salaatu ala nabi mu noppi soññ mbooloom Képpangook salaatu ala nabi ci naka lañ war a fonkee salaatu ala nabi nan lañ ci war a doxee lépp nag ñi ngi ci jublu waajal bésub salaatu ala nabi bi nga xamante ni ren ji mooy nekk ñaareel bi yoon ñu koy def kër Sëriñ Basiru Touré fële ci sàmm bokk matul mubarak ñiy ziar mbooloom yëpp di wax Sëriñ Abdou Samad ne ko waa Képpangook salaatu ala nabi ñu ngi koy bégge bu wér di ko safoo te mu njëkk ca Sëriñ Basiru Touré xamante ne mbégte la am ak kontante ñëw fii sa wet dagaan la jotaay bii nii kon dañuy ubbi suñuy xol taataan jox kàddu gi Sëriñ Abdou Samad mu laa wiire ñu rek ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam waajee ko bis boobu di bisub salaatu ala nabi bi amal ko Sëriñ Basiru Touré le 14 décembre 2024 incha allah rabbi kon ñu jox kàddu gi sëñ bi incha allah. billahi min ash-shaytani ar-rajim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sadaqa allahu al-azim اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وهب لشيخنا أحمد بن محمد بن حبيب الله ما نواه لنفسه وهب لأمة رسول الله صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه وسلم وبارك ما نواه أحمد بن محمد له آمين يا رب العالمين إنك أنت الوهاب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته loolu ñu mboolem soppi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di nuyu mboolem taalibi Sëriñ Tuubaa yi koy liggéeyal ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di jiital ci nuyoo boobu yi kii ko fi nekkal Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral te mottali ay yéenam ci liggéeyal sëriñ bi di nuyu bokkam yëpp ay rakkam ak i doomam ak i setam ak bokkam yi ci biir yoon wépp ak cheikham yi cheikh yoon wépp ak taalibe yoon wépp di leen ñaanal jàmmi adduna ak jàmmi àllaxira Sëriñ Basiru Touré mi nga xam ne sunu doom ndax soxna Tahiratu mu Cheikh Abdoul Ahad mooy waajuram waaye day noonu ñi ko jurit yëguñu ko te naw nañ ndax ak jubam ak xam-xamam bu rafet ak nanga koo joxe te sëriñ bi rek tax ak it bëggam yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye bëgg googu gépp rek daa dugg ci bëgg gi sëñ bëgg yonent bi moo tax amu ci sago ak liggéey bi mu ciy liggéey di ci gindi nit ñi ba Képpangook gii ngeen di wax ak njàmbaaram moo tax mu egsi fi mu egsi te mën naa àgg fu ne kon nag boo amee bis bu mel nii ñëpp la ko defal jàpp naa ni ñëpp a ci ànd ak moom dana bari moos ko toog ci këram te xamu ko def ay salaatu ngir jàppale ko ci bis bi te du fa ñëw te du ko wax jàpp naa loolu kon nag noo ngi ci soññi
bokk jullit yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp ko bokk waaye nag di ci soññi nag bokki taalibe murid yi xam ne nag dañoo am yaakaar joo xam ne yaakaaram jëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag lu ko waay mën a defal liggéey boo ko mën a defal liggéeyal ko yonent bi moo ko gënal loola salaatu ala nabi nag dafa am doole lool te rëy lool ci borom ndax lu mën a digal jaam ñi dañu koy digal rek waaye moom rek mooy loo xam ne da koy defandoo ak ñoom inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi door ne nag yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi fekk ngeen ma ci maag samay malaayika ñu di ko def fekk ngeen ma ci maag samay malaayika ñu yëpp julli ci yonent bi kon nag yéen ñii gëm julli leen ci moom sëlmal ci moom loolu nag Sëriñ Tuubaa bay ci laaj woo xam ne kenn mësu koo bay te kenn du bayaat ndax waxuma limu gi quantité bi ak qualité bi waaye fa mu ko doon defee nam ko doon defee foofu la ko kenn du fekk tëdd ci sa néeg bu sedd lekk la nga bëgg di julli ci yonent bi na nga ko bëggee baax na naam waaye toog ca Gabon noonu yi wër la kenn ku ne yor ay ngànnaay kenn ku ne bëgg laa lor ba noppi nag sa xalima yi daw sa xol di tudd yonent bi di julli ci moom saw làmmiñ di julli ci moom sa xalima di bind di julli ci moom loolu la ko kenn fekk salaatu sitta bi matxi sitta tatihi batta ma atisa moom joxut yonent bi lii bàyyi lii da ko jox lépp da ko jox lépp xaaj juróom benn weer yi muy julli ci moom juróom benn weer yi mu di ko takk te salaatu sëriñ bi li nga koy xamee mooy du julli mukk ci yonent bi te sëlmalu ci du julli ci yonent bi mukk te ñooñam ak saxaabam ànduñ ci boo ko gisee rek am na luñ ca wàññi wala sëñ bi def muy loo xam ne nag jëf yëpp a baax jëf yëpp a yaakaar waaye moo ci gën a yaakaar ana lu tax muy jëf joo xam ne kenn du ko delloo masama dégg Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu ñu ne ci kër Abdou Karim Fall ci fatu yi mu daa fatu foofu yàlla dafa mu yóbbaale fa bu feex lool ci waxtaan muy waxtaan ci sëriñ bi daal di ne jaamu yàlla yëpp di baax na waaye nag jaamu yàlla goo ci bëgg mu ñu nangu ko mu am garanti da nga koy jox Sëriñ Tuubaa addiya ndax boobaa kenn du ko seetati ndax jaamu yàlla bu mu mën a doon dana dem ba ci asamaan su jëkk si am malaayika mu fa ne am lu mu cee xool bu ko ca xoolee ba gisu ko bàyyi ko mu jàll bu demee ba ci seneen asamaan sa des am luñ cee xool buñ ci gisut bàyyi mu jàll noonu lañ koy topp juróom-ñaari asamaan yi yëpp lañ cee seet buñ ko gisut mu door a jàll ñu wax ne nag ku mën a romb asamaan yooyu te gisuñ ci sa jëf mu jël ñu di ko def nee na loolu jafe daal waaye nag li tax jox sëñ bi sa lépp gën a noppale mooy Sëñ Tuubaa duñ seet dara loo ko jox ñu nangu daal ne man Abdoul Ahad nag moo tax man moo fas yéene samay julle samay koor ak sama jaamu yàlla yëpp jox naa ko maa ngi leen koy misaal nag ci mi ngi mel ne wut kooku su ndox amul dul kooku su ndox nga bëgg caa sangu bëgg caa fóot bëgg caa togg daa mënta ne ana nooy demal mélancé gi borom géej ju jeex xoolal kooku sa sotti ko ci géej rek bu ko defee doo du jox loolu nag mooy rawatina nag Sëñ Tuubaa nga di ko liggéeyal ci yonent bi Sëñ Tuubaa moom liggéeyal ko moom ci boppam bëgg na ko waaye nag la ko gën a lépp nag mooy nga di ko liggéeyal ci yonent bi di ko julli ci yonent bi moo leen julli gi nga julli liggéeyal Sëñ Tuubaa nit loolu da leen wóor nangu nag yonent bi nangu waaye nag lu ci waaye sasoo nag na ko respecté ndax tàmmal sëñ bi bu ne mu dégg taalibeem bu julli ci yonent bi nangam mu dogg ci ne dana ko def am bis bu manqué te adduna rek tax itti adduna rek tax dara jël bu di kon nag lu ma tabaxal jàpp naa ne keppaango bi dañuy xëy di julli ci yonent bi néew ma amutoon waaye la ko jiitu néewaana ngay gis ñu koy def loolu lépp nag ci kiimaan Sëñ Tuubaa bu yàggul rek man mii sos naa jataay yoo xam ne mi ngi war a adduna fépp ñu di ko def te ñu koy def sax dañu gisante ñoo xam ne te moom mii laa ci jiite diwaanu salawaat laa ko tudde fi mu ne àgg nañ ci bis bu ne danañ am 124 000 ñetti yoon buñ xëyee danañ dama ne leen na ngeen fexe ba am inda sabaax yoo fil masaa waaye léegi nag am nañ ba ci bu sax léegi doole ci
buñ xëyee danañ def 124 000 am na ñu ko sosoo du manqué am nañ ay secours nga xam ne ku am ngànt jox leen bu bëccëgee ñu amaat 124 000 bu guddee ñu amaat 124 loolu lépp ci loxoom bii laa ko dañuy jël bis bi set it danaa bind genn julli ci sëñ bi julli ak léeg-léeg ma barkeelu ci gaa ñu baax waaye dama cee barkeelu rek waaye sëñ bi asalaamaaleykum moo ma gën a jox bu ma ca bindee dama koy jox mu firi ko leeral ko nit ñi wax leen lim yi ak lam ca xam moom it tasaare loolu lépp ci liggéey sëñ bi noonu nag sunu yëngu sunu dal sunu lépp loo gis ñu di ci yëngu mbégum sëñ bi rek lañ ci wut ak ngërëm ne dañ ko fi weesu di dem fenn di wuti lenn waaye dañ koy dàkk ak bëggam rek moo tax foo nu dégg ak nuñ dem ñun ñëpp foofu lañu te fi ma ne fi la ne xanaa koo seere ka ca jàngale alxuraan ka ca bëgg alxuraan ka ca bëgg yonent bi da ko bëggale sëñ bi te xam ne sëñ bi ak bëgg muy yonent bi ak alxuraan loolu rek la waaye sëñ bi suñu lépp la kon nag moo ngi soññi ñëpp di soññi suñu ci bis boobu bii di fukki fan ak ñeent ci décembre bii ci këram bu ma yàlla mayee kàttan ak man maa fay jiitu ñëpp wax naa ko ne bu ma sëlmalee fajar fa laay naanee kan ma fas naa yéene maa fay njëkk jàng fa mu baatil bichir ubbi incha allah di ci soññu bokk yëpp nag ñëpp jàppale ko ñëpp ànd ceeg moom la ca des ñi mënta ñëw ne bitim réew wala fu waay mën a ne bis boobu na nga jàpp ci julli ci yonent bi loo man boo ma ne am numéro yi joxe ko ñu xam lim yi ku ko mënti suñu borom xam ne lim yëpp te moo ci am solo sëriñ bi xam ne lim yëpp ak sangam xam nag nañ ci góorgóorlu bu baax te jàpp ci te ñaanal sëriñ Basiru itam sasam wu rëy wii mu sasoo muy xamle ak yeete ak jàngale te loolu bokk ci li sëriñ bi gën a bëgg suñu borom kàttanal ko may ko wér yàggal ko fi lool ba sasoo du booy mukk ndax am nañ ci yow yaakaar yàlla bu yaakaar tas wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ala wa barakaatu am naa xol yëpp sedd nan te liñ doon séntu am na si lu kawe suñ njort di fàttaliwaat mbooloo mi rek képpaangook salaatu ala nabi biñ ko sosee ba léegi semaine bu jot ay millions la ñuy julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam di ko jox addiya di ko jaale ci liggéeyu suñ Tuubaa bi biñ ko sosee ba nag ba léegi depuis 2021 daaw moo nekk première édition bi nga xamante ni mbokk yi woote nañ ko comme ni ko sëñ Abdou Samad woote waxee mbokk yi taalibe yu bari ñëpp yu bari xamante wuñ ndax ci internet bi lan jokk daaw ñu def ko ñu ne nan woote bis bi xamante ni dañuy dajee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw mu amoon yéene teew lool waaye suñu borom dogalu ko ren bëgg na caa teew ñëpp dégg na noonu kon ñi ciy woo mbokk jullit yëpp di fàttali rek ne di dagaan ci mbokk jullit yëpp rek ñu ñaanal ñu ko suñu borom yàggal ko fi lool moom ñu koy dagaan moom mii mu ñaanal leen ñu suñu njëriñ ji di sëñ Bassirou Touré suñu borom yàggal ko fi ndax bu yàggee lépp dina baax waaw lépp dina baax ndax bi ñu jiitalee bi nekkee ci képpaangu salaatu ala nabi bi ba léegi lépp lu ñu xam ci salaatu ala nabi ñëwee ci di ko yaatal yëpp moom mii moo ñu ci taaw lépp lu ñu xam ci salaatu ala nabi moom mii moo ñu ci taaw kon ñu koy ñaan sa borom dolli ko kàttan dolli ko dëgër ba lii mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa su ma àggale ko maanaam ko mbokk yëpp kon ñi sant bu baax Sëñ Abdou Samad di sant mbokk taal bi nga xamante ni ñoom lañ àndal ci bi ñuy ñëw ñu demee sëñ Saliou Lo sëñ Modou Mouhamed Thiaré suñ cameraman yi sëñ Babacar ak sëñ Moustapha Mbow ak soxna Fatou bi nga xamante ni ñu ngi ci képpango soxna yi kon ñu ngi ziar ñëpp di jox sëñ bi kàddu gu mujj rek mu ñaanal mbooloo mi di wax sëñ Maxtaar Jenn ne ko moom it na ci amu sas waaw incha allah rabbi na daara ja sasu alhamdulilah mu jox leen ay lim alhamdulilah waaw bis bi daal li muy demee daal mooy bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom saa su nekk danañ ci ñaan laal tamit waaye daw li nga xamante ni ñoo àndoon ñun liggéey bi suñu borom def ñu jiitu ci ñëpp dañ leen ci ñaanaleel waa daw yëpp nga xamante ni saa doone bi moom benn ba rek ëpp na kenn nit moo tax képp koo xamante ni suñu borom ci aadama ba ci jon yi tey ak képp kuy demaat ñu dugal la ca suñu borom taawu la ci liggéey boobu noonu kon ñi ngi koy fàttali mbokk yëpp ku ci mën aw sas rek ci salaatu ala nabi xasida lépp mu jiitale ko bis bi bu demee ba ci bis ba tamit ku mënta ñëw fa nga toog nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko jox ko addiya
kon ñi jox sëñ bi kàddu gu mujj gi rek mu ñaan mbooloo mi alhamdulilah jërëjëf. arrahmaanu ya rahimu ya maliku ya quddus ya mukrimu ya laka sana walhamdu walshukru maa ala allazi fadlaka li qad jamaa salli salatan tamlau alsamaa wal arda ya man xaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamlau alkursiya ya dal farshi wa yudxilaani albishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabiyi almuntaqa muhammadi wa alihi wa sahbihi wa rahmatulah barakallah inna nabiyana rasul ahmada xadamahu man la yazal samada inna nabi